asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy Bougane di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi nga xam ne ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Rama Sylla di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts maa ngi nuyu Mor Fall Alaaji Mor Fall di transporteur sa yëmbal ñu ngi koy nuyu di njabootam ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye di nuyu Cheikh Thiaw ak soxna Fatou Gueye ñu ngi nuyu Mamadou Ndiaye si Amon 5 ñu ngi nuyu dëkkandoo yi di nuyu Sénégal yëpp tey dañu ñëw si wàllu asthme nag dafa am ay mandarga souvent yuñ dul tudd te it muy dal ñi nga xam ni am nañ tawat boobu te it di ko wutaleeg yeneen feebaru saqati muy bari na ki am asthme lu tànkam di sàdd léeg-léeg waru luñ koy tudd mais dafay am léeg-léeg dinay dal ki am asthme buy noyyi dana am li ñuy wax une respiration haletante mel ni kuy apate suy noyyi aussi da nga dégg dënn bi riir ba nga mel ni maanaam dafa am ay bën-bën xëyij ngay dégg ki am asthme mën na toog di sëqat pendant 1 heure de temps du taxaw moom sëqat si dafay tegloo léeg-léeg surtout nag bu jëlee li muy bañ bokk na si mu naan surtout meew guddi gi wala mu jël nen wala les fruits de mer yi jóge si géej yooyu moom gaaw na lu muy yëngal asthmatique ñu bàyyi si xel bu baax a baax saa yoo lekkee lu mu bañ rek dinañ indi saxat soosu noyyi gi nag saa yu saxatee moom bay saxat yi jeex day ànd ak sifflement mais dafay siffler kon loolu bokk na li ñu koy ràññee léegi yeneen feebaru saxat yi soo ko defee si néeg boo xamante ne ngelaw bariwul day étouffé wu day fatt kon baax na ki am asthme nga génne fu am ngelaw fu aéré mais malheureusement gars yi dañuy fa erreur dañu naan ngelaw li baaxul or que ngelaw li dafa soxla ndax dafay manqué air kon génne ko fu am ngelaw léeg-léeg buy wax sax di nga mel ni baat bi dafa xaw a enroulé maanaam dafay mel lu xaw a nos tuuti nay jàpp baat nay jàpp voix kaay extrême yi nag bu amee mooy kaay dëgg yu graaw yi dina dem ba bu tuflee mën naa ak deret kooku nay dal asthmatique léeg-léegi boo xoolee liy veine du cou muy sidit yi nga xam ne ñoo jaar si baat bi day tirer vers le vert kon loolu bokk ci mandarga yi nga xam ne asthmatique dafay feeñ si asthmatique mais asthme luy wér la contrairement ak li ñu bëri yaakaar asthme day wér si kàttanu yàlla tegtal bi ñu siy njëkk a joxe nag mooy xobu mbal ngay wax la ëffal bi yaa xirta soo amee xob bi da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lu tollu lii sa ndox soo ko baxalee 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reeree lu baax si asthmatique la boo amee asthme ba léegi laaj bi lu baax la mën nga jël lu toll ak ñaari gélule rek boo tasee yi gélule doom yi nga jël si ñaar feñal ko ba mu sew nga tàngal ko si tuuti ndox boo paree nga si ku lem naan si kàttanu yàlla da lay ubbi dënn bi soo amee soble it ba léegi mën nga booy tëdd guddi nga jël si tuuti fajal ko ba mu sew xooj ko si tuuti lem bàyyi mu fanaan boo xëy nga seeg ko naan loolu dafa lay dimbali si saxat si ñaareelu tegtal mooy xobu óol muy le Parkia biglobosa muy óol soo amee xob bi da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lii sa ndox su baxee 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas comme kaasu ndékki boo ndékkee boo aña bu dee xale kaasu ataaya ñetteelu tegtal bi mooy xobu santan xobu santan muy la Daniela oliveri soo amee santan boobu
mën nga tëb benn nga bu loxo rek baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko mais moom kaasu ataaya doy na si ndékki ak reer bu dee xale genn wàll kaas ataaya. beneen bi ñuy jeexale si tegtal yi faj garab yi faj asthme muy reenu siddéem boo amee juróomi reenu siddéem da nga koy baxal te litre ndox ba mu ñor nag la tolloog 10 minutes nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale kaasu ataaya si kàttanu yàlla yii ma tegtale boo ko jëlee yàlla mën a dem li nga tàggoog asthme boobu. question yi nit ñi indi tey ku njëkki daal nee na moom karaas moo ko sonal karaas nag li si gaaw moom mooy jëlal limon rek soo xaree doomu limon bi bës ko jël benn xar bës ko ba ndox bi des tuuti nga teg vinaigre boo cappee si vinaigre bi bomb si deru bopp bi soo koy def daal suy tëdd guddi si kàttanu yàlla nga koy répété si kàttanu yàlla doo ko def ñaar ñetti fan te tàggul ak karaas boobu. ñaareelu question bi kii nee na reflux gastrique moo ko sonal maanaam dafay am ay remontée gastrique bu lekkee ba noppi dafay kéex ba noppi lekk mel dafay yéegaat am ndox bu acide bu yéeg te day mel lay lakk dënn bi kooku ñaari tegtal la lay jox benn bi mooy jinjeer ak lem boo jëlee jinjeer nga dëbb ko ba moo ko def ko jus nga bu loxo rek si litre ndox soo paree nga segg ko saa yoo lekkee da ngay xel demi verre def si ko lem naan si kàttanu yàlla dana ko saafara te it ñu wax ni bari na ay crise asthme muy déclenché wu problème gastrique moo koy déclenché soo amee problème estomac il suffit que nga lekk lu estomac bëggul rek loolu dafay déclenché wàlle crise asthme bi kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon boo amee asthme am estomac booy fajal ñaar yëpp. ñaareelu tegtal bi mooy xasum daxaar ak bu guy boo jëlee xasu daxaar rek ñett jël si xasum guy bi ñett baxal ko si litre ndox ba mu ñor di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba si kàttanu yàlla di ko tàggoo ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous si benn émission wér gu yaram jërëjëf.